asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu bokki jullit yi bokki taalibe yi ak di nuyu waa Sénégal gépp ci turu Cheikh Mamadou Mountakha ibnu Cheikh Mamadou Bassir muy kilifa ak yoonu murid bépp mu di leen nuyu di leen sant di leen gërëm ni mu ko daan waxee rek ak cantam moom mi ngi tàmbalee ci xam gi mu xam yéene taalibe yëpp ci ñu ànd ak moom ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi ba baat ba mu waxoon ne ba mu laal suuf liggéey bi laal suuf benn yoon te loolu yittey taalibe yi ñoo ko def loolu mi ngi ci sant taalibe yëpp mi ngi sant taalibe yëpp ci bëgg gi ñu ko bëgg ba di ko ñaan ak wér gu yàgg fi mi ngi leen ci sant bu baax waaye génn jooju la am ci ñoom it taalibe yëpp itam ba nga xam ne li nga xam mooy suñu njëriñ ñun ñëpp lu mun na ko ñàkk mun na koo ñàkk muy ngërëmoo Sëriñ Tuubaa na bokk ko am teegal rek sëriñ mu ne wax ne nuyu woon na leen fan yee ñaanoon leen ñu may ko rek weeru kore wi xam ne weer waa ngi jeex waaye na ko waxoon fas na yéene ba weer wi jeexee rek mu dellusiwaat ci liggéey bi ànd ko yéen ku fa ñëw fekk ko fa tey jii nag moo waxoon ne nañ jotal leneen ndigal loo xam ne dafa jëm ci waajal tool yi ndax xam na ne dem jublu ci tool yi jot na te ñëpp ñu ngi koy déglu di déglu baatam di déglu ndigal li ndax dañoo bëggoon lu ñuy def ko ci ndigal ndax fal isun sartun fi xaboolil saani kon ginnaaw nga wax dem ci tool yi daa jot te ñëpp xam nañ ne weeru mars ci lañ daan tàmbale ruuj rawatina maris ji nga xam ne mooy weeru biir wi tem teru woon ñu bëgg nag sëriñ bi bëgg nag ñu wàcc dellu ci tool yi ndax ñi ko fi ñi ko jiitu daan defee xam na ni ci sëñ Fallou sëñ Cheikh Moussa sax lañu tàmbalee moom moo ko daana ko soññee sëñ Fallou noonu Cheikh Abdoulaye noonu ak ñi fi jaar ñëpp ba ci Cheikh Sidil Mokhtar mii ci moom la sëñ Mountakha daan yónnee wax ne ko sëñ Mountakha na joxe ndigal nit ñi dellu ci tool yi sëñ Sidil Mokhtar da caan boole biñ delloo ci tool yi it ku ci mën a yeesalaat sa dëkku baay wala sa dëkku maam ba newoon ci àll ba ba fa loo fa mën a def benn mandarga nga def ko ngir yeesal ko te loo mën a béy ci tool yi nga di ko béy loo ca des nga joxe ko sëñ Mountakha nee na mi ngi koy waxee waat noonu yi ko sëñ Sidil Mokhtar daan waxee ni ñëpp dem ci tool yi buñ demee ko yor ay toolam man ko liggéey nga daal tàmbali koo xam ne kii ay toolam ëpp na ko lu mu ci dimbali am mbokkam moom dendal kooku liggéey ca mu def ko nee na itam tàmbali gi jàmp na waaye ku ko dégg na ko jottali ko moroomam ndax ci xëytal weer wi la wax ne la bëgg ñu tàmbali xëytal weer wi nag bi ñu ko waxee kon mooy alxames jiinu jëm rek tey altine ci moom lañ def yëgle bi talaata àllarba alxames rek di bis bi kon ku ko dégg na ko jottali moroomam danañ ko def ci rajo bi ak ci rajo yi dañ ko def ci rajo Dakar ñëpp mën koo dégg waa Mouride yi jël ndigal li itam dañ ko yaatal dañ ko teg danañ ko yaatal ci ku ko mën a dégg ko kon nañ xam ne sëñ bi joxe na ndigal ñu tàmbali tool yi alxames ni ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru sawal bii ñu danañ seet lu mu tollool ci weeru tubaab ñu def ko ci suuf écran bi ngeen xam ko na ko ñëpp xam sëñ bi nee na mi ngi ñaan nag ñu tase ci ak tawfeexi sëriñ bi ak barkeb sëriñ bi lu ci waaye tàmmali na ko suñ borom dimbale mu àggale ko ci jàmm te luñ ci def mu bari barkeel te muurloo ko loolu la sëñ bi ñaan ñu ngi ñaan na ko ñëpp yëgee noonu façon ko noonu waajale ko noonu defe ko noonu xanaa li ñuy mujjale rek mooy barab bi nu nekk te barab bi mooy këru xasida gi nga xam ne sëñ bi da koo liggéey loo Hizbut Tarqiyyah ñu liggéey ko fii ci biir université bi sëñ bi dajale fi ay mbindi sëriñ bi ak xasida yi sëriñ bi ak pagode bi sëriñ bi ñu toogaat ci néeg bi nga xam ne moom lañ tuddee néegu Sarsara loolu nag ba ma ko tuddee li ma ci jublu mooy taalibe bi yëpp ko gis dégg wax ji wala nga seetaan image bi nga xam ne dana fas ci néeg bi yoolu ku dem Sarsara ni ko sëriñ waxee ndax xasida bay di mi ngi nii sama gannaaw bi ko xool xam ne sëñ bi lim ci ñaan ku ko fekk Sarsara rëy na lool ndax boobu dem Sarsara jafe na sëñ bi nag ci ndimbalam ak gàttul taalibe yi ak sëñ Mountakha bëggum bëgg a yombal lépp ba taalibe yëpp di jariñ sëñ bi waxtu wu nekk moo tax yëpp mu di ko fàggu mu fàgguloo ko ay Hizbut Tarqiyyah néegub Sarsara nga xam ne ay jumtukaay yu boo fi duggee day mel ne yaa nga Sarsara yaa nga naar ndax yëpp yëree naar rek fa nekk kon ñu xam ne
bay di sëñ mi doon ñaan ci ko fekk Sarsara su borom tàggal ak ay bakkaar say jafe-jafe jeex noo ngi ñaan itam ginnaaw suñu borom teliwu dara sëriñ bi ay mayam du jeex noo ngi ñaan ku xool barab bi xool mbind mi xool jataay bi suñu borom defal la ci yoolu dem Sarsara ci barkeb Sëriñ Tuuba loolu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu